leen gërëm loolu rek leen ci am ñuy wax asalaam. la nga xam ne moo fa jëkk am ci ab yëngutu buñ mën a tudd mooy bi nga xamee ne àgg nañu bi asamaan seetee secrétariat général bu conférence bi ci njiitul kilifa ga ko jiite di Waly Ndaw dafa daal di jokkoo ak man jokkoo goo xam ne liñ ci jublu mooy ginnaaw agsi nañu ñu jéem a seet nag naka la ñuy tërale liggéey yi nga xam ne danañu ko fa sant Touba ak ñi nga xam ne ñoo ko teewal loola nag biñ ko seetee ñu daal di déggoo ci lii mooy am na daje boo xam ne ñëpp a koy teewee ñu di ko wax plénière mu wax ne war naa faa jël kaddu loola it ba mu ko defee mooy la ma fa jëkk a def wala boog mooy la nga xam ne délégation Touba moom la fa jëkk a def jox naa leen benn copie ci waxtaan wa nga xam ne moom la ñu defoon ci bis boobu ba ñu fa jógee ñu tànnoon fa mbooloo moo xam ne dañoo seet jafe-jafe yi nga xam ne moom la dëkkuwaay di jàggoonteel ci jamono ji te muy juróom-ñaari mbir ñu tudde woon ko fa from nga xam ne mbooloo moomu dañoo bëggoon a am ay tontu ci juróom-ñaari laaj yi nga xam ne moom lañ laaj ngir wax ne lan mooy pexe ci fexe ba dëkkuwaay ci àddina mën a mel ni mu war a mel from boobu ñu jël naa fa kaddu la ma fa wax jox naa leen benn copie bu ca bokk dañoo santoo nit kenn ku ci nekk la nga jàpp ne mooy tontu ci juróom-ñaari laaj yooyu nga def juróom-ñaari tontu yoo xam ne moom la sa xel may kooku itam tontu ya ma ci def jox naa leen ko copie mi ngi ak yéen mu desaat bis bi nga xam ne moom lañ jagleeloon Touba di bis bi nga xam ne moom Touba rek ko moom ci bis ci Istanbul keroog muy bis bi nga xam ne ci la ñu dawale film bi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon ci Touba wone fa it document yi nga xam ne moom la ñu liggéeyoon ci Touba moom itam jox naa leen copie ci kaddu ya ñu fa def ci turu Touba gannaaw bu loolu weesoo itam monsieur Waly Ndaw mi nga xam ne mooy secrétaire général conférence bi am na gisee bu mu gisee ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon Touba loolu it def na ko ngir terale ko délégation bi amaat na leneen lu mu defati it mooy berndeel nanu añ boo xam ne moom it da ko def ngir terale ko ñu bàyyi ko woon Touba gannaaw loolu it biñ tolloo ci di bëgg a ñëw fekk nanu ci hôtel ba nu nekkoon tàggoo fa ak noonu muy yetti mbir yooyu nga xam ne moom ci boppam lu ci ne def na ko diggante bii nu fa nekkee lépp nag ba ban fa jógee bis bu set bu nu nekkul ci liggéey yi ma wax noo ngi dajeek ay journaliste ay kilifa ay ñu nu bëgg a gis ay ñu bëgg a laaj ay ñu bëgg a xame ak ay contact yooyu moom lañ fa nekkee ba bi ñuy ñibbisi ci bis boobu ci aéroport bi sax keroog bi ñuy xëy lu mel noonu def nañ ko fa loolu mooy li nga xam ne ci tënk mooy la nga xam ne moo fa amoon li ci des nag mooy bëgg naa ñu dawal film bi ngeen seetaan ko ba xam ni mu demee woon suñu noppee nag maa ngi ci seen disposition ci bépp laaj boo xam ne laaj nañ ko ci kaw nag mu bañ a génn li nga xam ne mooy conférence bi li nu yëkkati woon laajte yi bañ ko génn set bi nga xam ne moom lañ doon seetaan ñi nga xam ne ñëpp def nañ ci seen wàll ba tax mu Anthony ñi ngi leen di gërëm leen xamal ne moom ci biir ñaan gu nangu la ñu nekk ndax sàng wax nañ ko ci woyu Matlabul Fawzayni bi ci biir Sëriñ Touba wax na ne ñaanal na ñaan yu rëy ci képp koo xam ne yëngu nga ci Touba ak noo ci mën a yëngoo kon nag ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo jàpp mbir moomu ba ni mu mel ni ñan ñoo yëngutu ci bi nga xamee ne jël nañ kàddu ci bisu Touba bi ak naka la bi nga xamee ne ku ne lay sa wàll indi nga ko Touba bi moo indee wàllam naka la demee ci nit ñi ak lan la ñu jël ngir sawarloo Touba mi nga xam ne day mel ne li ñu bëggoon nekk na ca ñu war a jël ay pexe ngir jàppale ko ci loolu bu dee ci laajte bu njëkk bi mooy bi nga xamee ne àggal naa ci wax ji ma wax ji it foofa dama caa wax ne andi nañu mbirum Touba waaye andi gin andi mbirum Touba tekkiwul ne te fekk Touba moom dafa mel ne li ñu taamu woon lépp ci ay ab dëkk war naa mel àgg na fa jaaxle yi nga xam ne it ñu ngi koy am ci dëkk yi jafe-jafe yooyu noonu weesu nañ ko ma ne leen loolu nag tekkiwul ne danoo fàtte nag sunu mbokk yi nekk ci yeneen béréb yi tey jàngonte ak i jafe-jafe
dafa fekk ne indi nañu luy wane na noonu weesu nan ko waaye teewul noo ngi bokk ak ñooñu ci li ñu toll. loolu it li ko waral mooy jamono ji dafa xëttaloo léegi ba nga xam ne lu waay di dund rek moom ñëpp a koy dundandoo. ma xam le ne li nga xam ne nag mat naa bàyyi xel mooy nu gis ne suuf si nu dëkkee jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy jafe-jafe yiñ gën a mat a fajtal dafa am lu ñu fàtte. mooy jafe-jafe dëkkuwaay mi ngi tàmbalee ci bu nu seetee suuf si li ci luñ mën a dëkkee téeméer bu nekk juróom-ñaar fukk bi ak juróom ndox la. ñaar fukk ak juróom moo ciy suuf soo xam ne suuf la tudd. ñaar fukk ak juróom boobu it bu ñu ko seetee juróom yi yëpp day nekk ay xeer yoo xam ne mëni su cee dëkkee yenn yi ay mine yu ñuy exploité lay doon yoo xam ne mëni satu koo dëkkee am na ci yoo xam ne ay volcan suuf yi toj moom la mëni su koo dëkkee am na benn ceinture yëngutu suuf bu tàmbalee Australie jaar Asie jaar Afrique ñëw ba mujj ci bori Agadir zone boobu yëpp mëni su koo dëkkee loolu bu nu ko génnee li fi des ci suuf dafay mel ne kon ñaar fukk ci téeméer bu ne moo fi des ñaar fukk ci téeméer bu nekkit nu war cee génne dëkkuwaay war cee génne sàmmukaay yi loolu su boobaa li ciy doon luñ mën a dëkk dana tuuti waay goo xam ne te dafa limité mënatuñu koo jàll di dem te yokkuwaayu doomu aadama nag moom mëni su koo téye moom day dem moo tax jaaxleeg dëkkuwaay nañ ko jëm tàmbalee seeti foofu fi ñu mën a dëkkee dafa yem te nit ñi koy dëkkee dañuy yokk moo tax ma ne leen nañ jëkk a xalaati foofu ñaareel ba itam li nga xam ne pexe yi ñuy def yépp dafa war a tënku ci li ñuy wax xusnu niyya maanaam bonne volonté ndax day def lu ñu mën a tëral ak lu ñu mën a def itam su fekkee nit ki naru koo def daf dul sotti te loolu nag ci nit ki lay bàyyi ko moo tax ma ne dafay laaj ñu jël baatub bonne volonté def ko muy devise u centre des Nations Unies pour les établissements humains dama bëgg ñu jël baatu bonne volonté muy devise am ndax loolu suñu ko fexee ba mu nekk ci xoli nit ñi dana tax loolu ñu kii loolu mooy exposé la ma def foofa ci laata ñuy wane kii bu Touba bu ngir nga mën a xam réagir bi ñu def fi ñu ko wér booba nag bari nañu ci jël am na ci ñoo xam ne wane naa it ne Touba nag mbiram moomu dafa tënku ci ngëm li am Touba bala ko nit a mën a am dafay gëm yàlla ndaxte gis nañ ci film bi léegi ne sëriñ bi lam bëgg Touba da koo def mu mel ne plan waaye plan bi dafa jël formule lu ñaan yàlla nag kon gëm nga ki ngay ñaan googu it dafa nangu ba àggal moo tax li nekk Touba mën a nekk moo tax li wér mooy Touba ngëm moo ko lal ak ñaan yàlla ñaan gi it nangu loolu mu daal di dellusi ci li ñuy wax côté spirituel moo tax saxal naa loola foofa loolu nag bi ma àggalee am na ñu wane ne bu nu bëggee tënk Touba ci wàllu baatin kon day mel ne ñeneen du ci mën a jariñu am na ñoo xam ne it gis nañ ne dafa war a tënku ci wàllu baatin am na ñoo xam ne it rafetlu nañ ko ci wàll yëpp kooku nga xam ne dafa wax ne wari su ko tënk ci baatin nag kooku tontu naa ko xamal naa ko ne ko dafay am loo xam ne bëgg a déggoog jamono du nu tax di soppi lu nu yor ndax dafa bari ay baat yoo xam ne jamono ko andi waaye jamono day dem ba yàgg mu jëli ko fi boo dee sukkandiku ci yooyu doo nekk fenn ma misaal ko ci li ñuy wax indépendance waxtu yi nga xam ne ci année 60 yi booba baat boobu dafa am lu mu tekki ndax booba kenn moomul sa bopp waaye fii ne amatul benn valeur topp ko nga xam ne nag nit ki dafay war a téye li nga xam ne lu dina yàgg-yàgg xam-xam lu mu soppiku xalaat yi lu ñu soppiku valeur boobu moom nekk fi du dellu gannaaw valeur boobu nag mooy valeuru gëm mooy bi dul soppiku waxtu wu nekk ma ne leen it xaj na seen xam-xam ci conférence bi moo desee mat waaye documents yi ak préparation yi ak plan d'action yi ñu liggéey yépp bu ci ne da nga ca gis ñu ne dañoo bëgg a reposer wu ci domaine spiritualisme maanaam dellu ci ruux ak ngëm loolu nag gannaaw ñoom ñiy def seen conférence ñoo wax ne war nañoo dellu ci ngëm ndaxte gis nañ ne yeneen yi ñu sukkandiku woon yépp mënta jàllale àddina kon nag ñoom ko xeeb baati nit ñoom xeebuñu ko ndax nangu nañ ne ci lañ war a delluwaat gannaaw loolu it ma ne ko mi ngi mel ne mbub mi ma sol ñu am ku ma laaj ne ma dama bëgg mbub mu mel ne mi nga sol loolu kenn terewu ko kenn waaye même matériel bi nag la mën a doon tissu doon ak fil wëñ bu nooy su fekkee ne nag da nga amee matériel boo xam ne stock yi ay tool nga am ak fil de fer li ñuy dëgër mëni su cee ñëw mbub mu mel nii loolu mooy li nu xàjjale ak tubaab yi am nañu puissance am lépp dañoo amul ngëm
ay tool la ñu am yu dëgër ak fil de fer kooku mëni su cee sol mbubb moo xam ne dañu koy ñëw moo tax fokk dañuy dellu siwaat ci gëm yàlla wala boog li ma mën a responsable mooy Touba daal la fa ne balaa mën a am feneen dañuy dellu siwaat ci gëm yàlla dugg ci lislaam ñaan yàlla nangu ñaan gi te loolu nag pour le moment ki ko defagul mooy Sëriñ Touba kon noo ngi séentu beneen Sëriñ Touba dellu siwaat waaw loolu moom laa tontu ci li nga xam ne moom lañ koy wax bu dee ci wàllu naka la loolu def kon en même temps tontu naa loolu mooy gis nañu expérience su Touba nag moom ña fa ñëwoon ñëpp gis nañ ko nangu nañ ko li ci nekk daal mooy ñoom ba léegi dañoo defee ne loolu gént la waaye mënta nekk waaw loolu nag yàgg ak ñëw fi mooy tax ñu xam ne loolu lu wér la defe nañ ne daal li ñu wax ne mi ngi Touba pour ñoom loolu dafa mënta nekk ndax mënta am fenn ci àddina li nga laaj nag ne jël nañu yenn xalaat ak ndax jël nañu xalaatu Touba dugal ko ci résolution bi li nga xam ne moom lañ jëlee ca conférence ba bi ñuy ñëw dafa bari woon ay jafe-jafe demoon nañu ba déggoo ba lañ cay jëlee ñu waroon a déggoo ci nañ koy waxee waaye comme ni ngeen ko xamee mouvement des femmes yi ak ay yëf yu bari yoo xam ne ñoom dañoo mujj dugg jafeel yëf yi ba nga xam ne finalement la ñu soog a mën a déggoo ci lañ fay def loolu nag yónnee guñu ma la nga xam ne moo ca jóge ba ma xam fopp nañu mbirum Touba dugal ci am déet waaye waxoon nañ ma ne mbooleem lu ñu fa def lu fa Touba joxe ci waxtaan wala xalaat def nañ ko document de base loolu moom conférence ba ci boppam jël na ko def ko document de base ndax danañ ko dugal nag ca lay tukkee ca daje ba am déet kooku moom bala ñu ca mën a xam dara mu ñëw waxuñu it ne am na yenn pexe yuñ jël ngir jàppale Touba wala dugal fa lenn ñoom daal li ñu jël daal mooy lii ñu wax tem jaaxal leen daal fës nañ yéene ñoom ñëpp wax nañ ne daañ dikk Touba seet ko ba xam nu mu demee loolu daal mooy li nga xam ne fi la ñu toll fi mu ne li nga laaj ci béréb yoo xam ne dem nañ fa nanu ko bëggee woon dëgg-dëgg sax mëniwuñ ko ni ndax jot gi daf koo mayewul waaye fi nga ci xam ne dem nañ ko fa mooy benn juma boo xam ne ñu fàttali leen ne ci Istanbul juma yi dafa bari foofu ndax war nañ fa mat junni ak lu topp yoo xam ne jenn ju ci nekk dafay doon ju mag a mag a mag ci biir loolu it ma fàttali leen ne juma ji nga xam ne moo nekk njaareem ñi ngi jële woon plan bi ci juma yooyu nekk Istanbul bu ngeen ko seetloo ñoo bokk lépp bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi koy liggéeylu sëriñ Issa Dieng jiite liggéey bi moom te mu bari woon ay xame ak i jokkoo moo fexe ba am lu bokk ci jumaa yooyu ñu jël ko def ko fii li ñu gën a yaakaar sax mooy ji ñu wax Souleymaniya. sëñ Moustapha Saliou tontu na it tontu bu jëm ci benn xale bu jigéen bu ñu fa ràññee boo xam ne bi turu Touba la yore te ba mu fa yëgee délégation bi mu soxal ko ngir nga mu xam leen. bi mu gisee ñi mu giseel dafa sonn lool ci bëgg a gis ñi bàyyi ko Touba ndax nee na daf fee dégg lu tudd Touba te moom mi ngi tudd Touba ay waajuram ñoo ko tudde woon mu bëgg a laaj nag ba xam Touba googu muy dégg naka la demee ak Touba gi nga xam ne mooy aw turam bi mu ko laajee ñu xamal ko ne ko yow waxal Touba gi ñu la tuddee yow lan la tekk ci yéen mu wax ne ay waajuram nee nañ ko Touba de gi ñu la tuddee yow garab la goo xam ne dafa nekk ci àjjana di garab goo xam ne dafa def ay bàngaas yu bari yu bokkul kenn ku ne ci sa këru àjjana dafay am bàngaas bu ca bàyyi ko ñëw ci sa biir néeg fekk la fa bi mu ko waxee ñu ne ko loolu de mooy Touba gi ñuy wax noonu itam mooy Touba gi sëñ Touba tudde Touba te moo nekk ci alxuraan ndax dañ ne alladina amanu wa amilu salihati Touba lahum wa xusnu maab Touba googu ni mu ñu ne ko ni mu demee dëgg-dëgg mooy bu alaxira ba jaar-jaar yi nit ñiy jaar dafay bari ndax poste contrôle yi dafay bari fii da nga fiy jaar ñu seet lii nga daa def fii nga jaar fi nga xam ne benn bis la waaye dafa gudd ba mat juróom fukki junniy bis te waxtu wu nekk yaa ngi ci luñ lay def moo tax buñ ci noppee bay war a dem àjjana coono ak fagg ak xaw a bekkoor day am ñu bëgg a taxaw ci genn ker goo xam ne dañ fay noppalu ba fàtte coono lee ñu weesu jëlaat xalaat yi dugg àjjana garab googu moo tudd Touba moo tax ñu ne alladina amanu wa amilu salihati Touba lahum wa husnu maab kon gone googu kon mu wér ne Touba genn gi lañ ko tuddee yàlla da koo dogalut waaye dafa waxoon ne day dem ànd ak ndeyam ak baayam ndax ñoom ay jullit lañu jigéen du ànd moom dong di dem fenn waaye day dem wax ko ay bokkam mu ànd ak ñoom ñu ñëw fekk nu fi ñu ne ziyaare nu xaj na adresse yi la xamul xaj na lan fa gaaw a jógee tax waaye mbirum gone googu noonu la demee. sart yiñ ne bu nit dëkk melee
moom lañ nangu bu dee fukk nga wax ñaata nga ci am Touba nag dafa romb fukk yi ba jàllaat ci yeneen mbir yoo xam ne far xel àggagu ci woon ñu far génne ko ci xëccoo bi ber ko wax ne royukaay la wante nag dañuy soxla waxtu wu nekk nag li nga indi ci ay mbir da nga cay boole wax ku ko bëgg a jëfandikoo feneen nuñ koy defee fekk loolu liñ ci jublu mooy muy njariñ lu tas loo xam ne ñëpp dañ koy jëriñoo foofa fa la jëkk a tontoo loo xam ne du jar ma di ko baa ma waxoon naa ko sànq fuñ ko fi laajee daal la ma tontu mooy bu dee ci wàllu ciment ak fer ak natt ay mbedd yu jub defe naa yéen tubaab yi yéen a nu ci raw ndax ciment bi yéen a koy liggéey fer bi yéen a koy liggéey appareil yi ñuy natt yéen a ko liggéey wante li ci doy waar mooy taxul ngeen am lu mel ne Touba kon nag liy wuutale Touba ak foofu mooy dellusiwaat ci bàttin ak sëñ Touba loolu lay doon leneen li ci am nag ci mën a jariñoo Touba mooy Touba terewuñ ko kenn ku fa bëgg a dëkk boo ñëwee nga dëkk fa waaye nag mu mën a am fu mel ne Touba moom te ñaari yi amul kooku bala ma koo nangu dama koy gis waaw loolu moom benn tontu bi lay doon ci mboolem fu ñu ko fi laajee xeeti laaj yu ne nag laaj nañu ko waaye bu ci aju ci boobu nga xam ne moom la journaliste américain boobu laaj noonu la demee bu canadien bi même journaliste boobu laaj na ma yoonu murit ku ci nekk ak ndigal yoonu murit ak ndigal koo xam ne da ngay murit te ndigal niñ ko feeñale ci document bi mooy loo xam ne ku ko dégg da nga koy jëfee mu ne bu yàlla dogalee am ku dégg ndigal bañ koo jëfee lu ngeen ci xalaat murit it bu nekkee murit ba yàgg mu bëgg a doon leneen yan mesure la ñuy jël pour kooku bëgg a jóge ci murit dem ci leneen laaj na ma it lanay wàccukaayu jigéen ci yoonu murit laaj na ma itam dégg na ne Touba musique ak yooyu du fa am pour féexal xol lan la Touba am ci lu ñuy féexale xol waaw yooyu laaj na ko jërëjëf murit léegi ma jëkk ko tontu ci ne ko murit bu dégg ndigal bañ koo jëfe ba jonni jëmmana ji may waxeek yow moom mësta am gannaaw bu loolu weesoo itam murit bu nekk ab murit ba yàgg mu génn ca defi leneen moom it xamaguma ko waaye nag ma ne ko ma fekk si la ci li nga wax su yàlla dogaloon loolu am dañuy dellu ci baatu murit li muy tekki al muridu mooy koo xam ne li muy dugg da cee dugg ci coobareem kenn forcé wu ko ci volontairement la ci duggee moo tax nag nit ki bu fekkee ne li muy dugg da ciy dugg ci coobareem su yàlla dogaloon ñu digal ko ci mu bañ a jëf mbaa mu ne day génnaat dañ koy bàyyi mu génn waaye lenn lu ñuy def lu contre ko amul bu bëggee génn day génn buñ ko digalee ndigal li ki nangoo tax mu jib ma fàttali ko ne ko boo seetee alxuraan bi muy soog a wàcc te kenn gëmagul yàlla mboolem appel bu lislaam di def day wax yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi ndax booba kenn gëmagul ñëpp a yem waaye naka ñoo am mbooloom jullit mu bari bu appel bi ñëwati ñi gëmul taxut ñuy wax dañ naan yaa ayyuhal ladina amanu yaa ayyuhal ladina amanu looloo ko xajjale ak yaa ayyuhan naasu bi kenn gëmagut la biñ gëmee ba bari ñoo xam ne ñee lànk nañ ñi lànk ñu bañati leen wax moo tax ba tey ndigal kii gantu taxul ndigal a jóg kii nangu tey jëfe moo tax ndigal a jóg noonu la demee ku dem ba bëgg a génn nag te fekk li nga duggoon al muridu lu ñuy dugg ci coobare la tudd boo bëggee génn ci coobare nga génn moo tax loolu laa ko tontu moom ci ki bëgg a xatti ndigal ak loolu mu laaj ma it ne ma ndax jox nañ foofa jigéen àqam ma ne ko man fii lay déggee ñu naan jigéen gone mag mu bari at handicapé yooyu xajjale yooyu nun nit la ñuy wax nit nag pour nun mooy koo xam ne bu taxawee bopp bi day féete kaw tànk yi féete suuf boo xasee yor boobu forme même boo dee dof bi jox nañ la cirub nit waaw waaye nag naan jigéen ji ak góor gi ak mag mi ak gone gi nun dañoo xamut loolu nun aqi doomu aadama lan am xam te dañ koo jox ku xas ba doon nit ngay góor am nga ko ngay jigéen am nga ko ngay gone am nga ko ngay mag am nga ko ngay nit ku nitewul sax danañ la wutale ak xar yi ndax nit nga mu laaj itam ne foofu desu fi déglu musique desu fi def nangam kon yan la ñuy féexale xol ma ne ko dañoo am Serigne Touba dafa bàyyiwul dara dafa liggéey ay xasida yoo xam ne xasida yooyu it am na ci yoo xam ne ci nekkam dafa am ay daaj yu ñu koy jàng yoo xam ne dafa wax ne am na ci bopp ci moom ci boppam lañ ko jëkk a dégge mu di ko jàng mu wax ne malaayika yi ñoo ko jàng mu dégge ko ci ñoom
mu wax ne nañuy jàngi noonu xaside yi ma ne ko loolu nag lu neex la ci murid yi ba wuutu musique am nañ ko ci yi nga xam ne bu dee ay xewi jàmm ci lañ koy dégloo am nañ ci yoo xam ne bu ñu nekkee ci naqar moom lañ koy déglu dem nañ ba cigarette ak sàngara ki nga xam ne yëpp dañ koy tere Touba lu ci ne am na lu ko wuutu loo xam ne ca ñi ko bëgg moo leen dàqal loolu mooy café Touba waaw café Touba bi foofu moo nu dàqal noonu sàngara waaw gura ak tàndarma it moo nu dàqal tux cigarette foofu ci Touba moo tax mboolem lu ñu fa tere am na loo xam ne boo fa nekkee doo toog loxo kese da nga am foo ko wutale waaw dama ko fàtte woon laajte boobu journaliste boobu laaj na ko foofu waaw kon ba tey ci interview bi am na benn journaliste bu laaj moom ma mujj laaj moom ci hôtel bi la ma fekk laaj na ma ne ma ndax xalifa bi niñ koy tànne Touba dëppoo na ak démocratie ma ne ko loolu dañuy dellu si ci baatu démocratie baatu grec la li muy tekki mooy xukmu champ bi maanaam nit ñi nañu leen di atte ñoom ci seen bopp nañuy atte seen bopp ca na atte ba gën a rafete buñ leen bunduxatal bu leen kuñ bëggut di atte bu ñu fekk koo xam ne moom lañ bëgg it mu bañ fa ne ma ne ko loolu la baat biy tekki ma ne ko nag nan jëkk a ñëw ci baat bi valeur boobu ngeen ko jox nag aggu fi ñu baal ma ndax baat bu am doole la ci àddina waaye li may wax rek dafa am baat yooyu tolluwaaye ko andi bu nu seetee waxtu wi nuy soog a moom suñu bopp ci at yi juróom benn fukk yi baat boobu bëriwutoon ndax boobu réew yi nekk benn parti moo fay ne te dañoo accepté woon loola toléré ko mu mel ne lu jaadu la lu am la mu jub ci xel itam li indieti ñu ne dañoo war mu bari loolu it dañoo doxati ba àgg fa moo tax mu wóor ma ne danañ dox tuuti baat boobu dootuñu ko jëfandikooti moo tax ma ne ko baat yi nga xam ne dañuy xew di xewi nun tënkuwuñ ci wante ba tey comme ci lan toll nag te jeexu jugagun fi ma ne ko ma fekk si la fi tontu la démocratie mooy koo xam ne ña ëpp lañ ànd ma ne ko bu dee Touba kon da ngeen a bëgg ne xalif bi bu taxawee keneen bëgg a nekk xalifa nañ seet ka ci ëpp ay carte ñu jox ko ma ne ko loolu mooy démocratie dafa am nag lu am Touba loo xam ne amagulu tur ci yéen mooy kenn bañ a bëgg far waaw xam nga bu kenn nekkul candidat kooku woowu defin amagul tur ay candidat yu bari ñu seet ka ci ëppale waaye ku ne kii ma gënal sans bopp loolu moo am Touba ndax koo ca gis ne ko kay doon xalif dalay wax ne la xalif bi yilif ma moo ma gënal man ma yilif ma ne ko loolu amul tur li ci des mooy démocratie mooy lu ñëpp tolloo ak kon bala caa kenn jot na ko yeyoo mooy am réew état bi def fi def courant def ndox def sécurité def lépp kon ña dëkk réew ma ñëpp a yam kon balaa kenn jël mbir mën a fekk da ko yeyoo bu dee Touba nag moomeel dafa am li ñuy wax moomeel moom sa yëf ci lu jub mooy xalif bi dafa am ab dëkkam andi fa ndox ba mu doy te kenn du fay mu andi fa lampe ba mu doy te kenn du fay ku ñëw boo fa jëndee loo lekk mbaa loo naan yow la neex ku ñëw mu jox la loo lekk ak loo naan ak foo tëdd ak foo nekk foofu kër la tuddul dëkk kër nag borooma ko moom di su ko watee waaw ma ne ko kon ci wàllu yaari wàll yooyu moo waral boo ci seet rek mooy dox Touba bu dee ci ñiy seet mooy keneen daa bëggul amuñu candidat bu dee ci ku moom sa yëf it dañoo moom seen kër ku bëgg a dëkk nag ñu ne la kay dëkk moo tax loolu ñu démocratie noonu la fa demee mu laaj ma ne ma kon nag dafa mel ne yéen bu dee ci fu mel ne Amérique gi ma dëkk kenn ku ne da nga moom sa bopp am sa liberté lu la neex def lu la neex wax kenn du la artu kenn du la def nangam yéen nag dafa mel ne foofu moom mbooloo mi ñoo àndandoo jox nañ mbooloo daal gëdd goo xam ne kenn ku nekk du beru ma ne ko loolu it xaw ma loo bëgg a wax waaye anduma ceeg yow ndax da ngaa juutal doxin wi mbooloo lu mu bari par kenn ñoo àndandoo moo ne boo dem am na unité booy tudd boo ne 200 milliards ci franc nga wax kon ay franc ñoo dajaloo soog a nekk milliard bi saaku ceeb bi ay fepp àndandoo ba nekk saaku bi moo tax sunu borom wax ci alxuraan ne wa man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala naasa jamian ndax wenn fepp ceeb bi boo ko tuuree dañu lay considérer ku tuur ceeb bi ndaxte ay fepp àndandoo di ceeb bi moo tax boo teralee kenn nit teral nga ñëpp boo reyee nit mel na ne rey nga ñëpp ndax nit ñi ñoo àndandoo ma ne ko moo tax noonu tàmbalewuñu ci kaw nag wut si suuf ci par kenn lañ def kenn ku ne daal defar nan la ba nga mën a ànd ak sa morom
loolu nag mi ngi mel ne saxaar guy dem goo xam ne wago wu ne dañ ko wutal support boo xam ne maye na am lu lonke ci moom wago wa ca desit am support bu nangoo lonk ci leneen noonu la ñuy liggéeyee nun taalibe yi par kenn taalibe bu ne am na loo may sa morom ba mën a ànd ak yow am na lu la sa morom may ba mën a jokkoo ak yow loolu nag biñ ko defee moo waral bu ñu àndandoo mel ne genn kurus gu ñu nos waaye nag ci par kenn lañ ko tàmbalee wuñ ko ci kaw wut ci suuf Touba nag binduñu ci ne tous les droits réservés pour waa Touba déedéet maanaam ku bëgg bu yeboo nga def wante bu boobaa damay dellu siwaat nag ci ne danga ko dul mën a def waa ñi waa kër sëñ Touba ñu ngi koy def fi ñu toll da nga gis genn kilifa murit mu dem ci àll ba fekk àll boo xam ne ndax moomeel gi da ciy am solo àll boo xam ne yaa fa jëkk yaa foofu aw simiñ dagg garab ya fa ne waxuma nga ñëw ñu xajal la da ngay fekk fu dara néewul nga dagg la fa nekk ruuj ko gor ko indi fa sa njaboot goo xam ne it yaa ngi ñoom rek dëkk fa yëg la ne it yaa ngi fi te it du neex ci tàmbali day metti ndax ab dëkk mën laa ñëw indiwaale fa liñ soxla ci dëkk nit kaa fay jiitu coono fekk ko fa mu fekk fa coono di jàggoonteeg yooyu bu ko coono ya manee mu daw wacc fa coono ya bu manee coono yi dëkk fa dàq coono yi yooyu yëpp nag dafay laaj mooy li ñuy wax durabilité loolu dañ koy sart ci dëkk loo xam ne doo ko def ci benn bis rek mu aw yoon nga ne kaay leen jël te fekk accès gut ci foo xam ne boo accès day yàquwaat moo tax mi ngi am waaye ni muy amee da ngay daal di gis ne lépp dellusiwaat na ci Touba moo tax liñ ci gisagoon daal mooy njabootu sëñ Touba yi di ay doomam di ay taalibeem yu mu gërëm ñi ngi dem ci biir Sénégal di fa fekk fu kenn nekkul ñu gor ko nekk fa di fa jaamu yàlla nga xam ne jublu gi mooy jaamu yàlla di fa liggéey di fa daan seen doole ba dàq fa coono nof lay fekk leen fa loolu mi ngi am ndax nag keneen ku dul jullit te doo murit loola jaral loolu dana am loolu mooy laajte bi ndax ñoom nattukaay bi ñu am mooy li ñuy wax humanité te humanité boobu moo yóbbeeti mu ñu jaxaseeti ko xàjjaleeti ko di seet luñ ciy jox góor ak luñ ciy jox jigéen ak luñ ciy jox gone ak luñ ciy jox ndaw waaw kon ñoom balance bi ñu jël di ci peese muy humanité taxul mu mën a régler seeni jaaxle moo tax fokk ngëm da koy lal ak njullit da koy lal ndax leneen lu mu doon jiitu woon nañu fi te ñu ngi doon dund coono bi di am bëgg-bëgg bi te taxagul te yor nañ moyens yi itam surtout loolu yor nañ moyens yi gannaaw yor nañ bëgg-bëgg gi yor moyens yi lu tee solution bi ñoom ñu mën koo am moo tax dafa am lu leen manqué mooy ngëm moo tax yaakaar naa ne mënumaa jàpp ne ak Touba te waxuma ko ngir naan Touba wërta am morom du loolu en tant que expérience bu ñu war a joxe wala am mbir mu ñëpp war a bokk mooy wóor na ma man ne deesu dégg ab dëkk boo xam ne dana mel ne Touba te tënkuwul ci lislaam tënku ci gëm yàlla ñaan yàlla ba yàlla nangul ko dégg nga mu liggéey bu toll ne bi Sëñ Touba liggéeyal yàlla nga xam ne loolu dafa tax mbir mi mën a am ci loolu rek nag lay mën a amee. laaj na it sëñ Moustapha Saliou diiru délégation bi mu nekkee Istanbul ndax amoon na ay bailleurs de fonds yoo xam ne Touba soxal na leen lii la leen tontu moom ñoom journalistes yi. bailleur de fonds nag moom ku yor xaalisam di wut koom-koom nu mu yokkoo la kon kooku jërut ngay nekk ne nangu na ak nanguwut moom fu mu gisee lu woom loo xam ne da ci du def ngir yàlla moom waaw aw xamut ngir yàlla day def ngir dara ñëw kon moom fu mu gis marché boo xam ne am na ca kóoluteef ci wàllu mu nekk lu stable ba pare di nekk rentable loolu moom fu mu ko fi gisee moom bu doon feneen nit dana fa dem te loolu moom am na Touba kon nag genn wàllu laaj bi moom moo mat a tontu mooy ndax Touba dana nangu ko soppi ngir nga di ko dimbali sàng bi sëriñ bi di wax di soññ màggal gi waxaat na ne mi ngi sant taalibe yi te di leen yëgal ne noon na leen li feeg laajagu leen dara mooy seenu joxe daa jiitu moom mu di leen laaj wax na ko sàng nee na it kon seenu joxe gi jiitu na soññ gi kon nag noonu lottu gi daf ci amul goo xam ne dana tax ñu duñu imposer seenu doxin kooku moom du am waaw ñaareel ba itam Touba dafa am caractère diine ak gu murit gum yor goo xam ne moo tax mu mel ne mbubb moom moo wax bu ñu sàgganee ñu soppi ko nu daal di yem ak ñëpp moo tax luy dugg Touba day doon loo xam ne na fa addiyee duggee rek mu dugge ko fa teg ci loxol kilifa gi moom guddeeg bëccëg mi nga xalaat la war a am Touba yàlla fa jaadu fa ñu nangu ko fa ma ngi koy jëf waaye nga dikk nag wax ne lu mel nangam laa fi bëgg a def
te nii laa ko fiy defee loolu moom buñ ko defee doon ko nangu te lottunu lottu gi ñàkk lottu gi nag moo nu dimbali ci kenn du ñu imposé loo xam ne soxlawuñ ko li nga xam ne benn tontu laa ci maanaam mooy wóor na ma ne délégation officielle jóge na Sénégal dem Istanbul wante bokkunu waxtu wuñ fi jógee dem Istanbul bokkunu fu nu nekk bañ nekkee Istanbul bokkunu ay liggéey yu nu doon liggéey lii privé la lee di officiel bokkunu ay liggéey ak fu nuy liggéey ca Istanbul bokkunu waxtu wu ñu jógee itam Istanbul moo tax dëgg-dëggi délégation boobu lam fa nekkee kooku moom dese na ma leer moo tax sama xam-xam yépp man maa ngi ko jëmewoon ci lii ñu ma santoon muy délégation Touba daal moom maîtriser naa ko te mën naa cee tontu. su fekkee ne amul beneen laajte kon te yaakaar naa ne noonu la kon maa ngi leen di dellu di gërëm di leen sant ci may gi ngeen ma may ma mën a leeral li nga xam ne au ma woon occasion man koo leeral. may itam waa Sénégal ñu am lu leen leer ci li nga xam ne moom la. rawatina bokki talibé murid yi li nga xam ne seen délégation bi Serigne Saliou Mbacké yebaloon Istanbul liggéey na ko fa ak la ci juddoo loolu may ngeen nit ñi ñëw xam ci la nga xam ne moom lañ ci war a xam noo ngi leen di gërëm te di leen sant te di leen ñaanal yàlla yàlla dimbali leen ba li nga xam ne mooy njariñul nit ñi ak njariñul xel yi war a jubbantiku jooyantiku lépp yàlla di ko jaarale ci seen loxo ca nam gën a nekkee jàmm akub déggoo akub juboo ci barki Sëñ Tuuba عرف الله تعالى من كل مكروه ومخوف بجاه من هاجر القائل إليها لإحياء